xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Badara Gadiaga di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te kii di Cheikh Bara Ndiaye di ko tooñee BFM Gadiaga daal dinay am ngandam problème te problème moom boobee moo ngi bàyyeekoo ci benn plainte bi nga xam ne Justin Correa di directeur général bu CICES moom moo ko amal daal di koy jëmale ci jëmmam lu sabab nag kookee di Justin Correa di directeur général bu CICES daal di porter plainte kii di Badara Gadiaga coow loolee moo ngi bàyyeekoo ci benn rapport bi nga xam ne waa Cour des comptes amaloon nañ ko ci réewu Sénégal te ci rapport boobee ñu indexé ci kookee di Badara Gadiaga daal di wax que ne dafa amal falsification de document administratif te document administratif boobee du lenn lu dul akub BFM ngir daal di mën a liggéey amal ay activité ma biir CICES li ni mel nag moom moo sabab kii di Justin Correa mi nga xam ne moom mooy actuel directeur général ba nekk ci CICES daal di porter akub plainte daal di koy jëmale ci kookee di Badara Gadiaga ngir ñu daal di koy toppee faux et usage de faux waaye tamit daal di koy toppee escroquerie de service jëmale ko ci ñaawteef boobee nga xam ne amaloon na ko fii te li ni mel yoonu réewu Sénégal di ko daal di tere donc mën nañoo wax que ne kii di Badara Gadiaga di akub chroniqueur bu daal di nekk ca TFM te mu daal di sonal lool waa parti bi di Pastef actuellement daal dinay am ngandam problème ndax daal dinañuy jël akub plainte daal di koy teg ci ndoddam te mbir moomee buñ ko toppee dinañ ko daal di mën a teg loxo ci li nga xam ne moom moo ko fi amaloon te muy akub ñaawteef jëmale ko ci ay falsification de documents administratifs te ñu mun ko see topp faux et usage de faux waaye tamit escroquerie de service. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.